ayca mbokk yi final lourd final poids lourd ndeysaan ma nga noonu ndeysaan Hamza mi tey bëri na ñoo xamante ne ci ay ponkal moom moo leen éliminé ñu war a tuddee poids lourd waaye ordinateur lay dajal Hamza ordinateur final poids lourd ndeysaan ay waay xale yaa ngay màcc ci kaw tribune ba wallaay kuy soldaar jugal màcc xale yaa ngay défilé ci kaw tribune ba ndeysaan ña nga def yaramu neen ña ngay défilé ña ngay màcc ñoom xale yi mbokk yi ndeysaan gis nga la ña ngay màcc ndeysaan ñoom ñii ku ci sa baay newul soldaar sa mag am nga magu soldaar mbaa nijaay soldaar mbaa maami soldaar waaw wala seen xel nekk ci soldaar ñii ñooy ëllëgu réew mi ndeysaan xoolal xale ya fa ñu jëmaat ña ngay simmee ko yaramu neen ñeneen ña ngay daw di leen ñëw loolu mooy làmb sport la ndeysaan xalil li dafa rafet ña nga tax ñu ñëw ci làmb ji ndeysaan xalil final poids lourd baa nga noonu ndeysaan Hamza ak ordinateur Hamza jàkkaarloo ordinateur yor benn geen bi nag geenu karaw la waaye geen boo xamante ne nag ba rey nañ ko xaw ma gàmm lañ ko rey wala màggal xaw ma ngénte lañ ko rey wala dëj nga jël geer bi diwoo ko loo ci jublu arbitre bee ngi wax ak ñoom mbokk yi tey moo nekk samedi 4 avril 2026 arène nationale Fallou Ndiaye moo ñu woo mise bi 20 millions la ndeysaan poids lourd baa ngi noonu lii mooy final bi 64 litres moo doon dem ñuy dem bay finalu ci diggante Hamza ak ordinateur arbitre bi génn na seen diggante ordinateur moo daan ngañ seen sànq ngañ seen moo daan Paul Manta sànq Paul Manta moo daan ñoxor alliance Diène ndaysaan kon xam nga ni fii lu ordinateur métti na waaye Hamza ñamu daan bari na moo daan fii ordinateur déet Hamza moo daan sànq Boy Faye fii avant Boy Faye am na ñu mu daan ndeysaan moo daan Saka Balde moom Hamza fii la ko daanee moo daan Modou Jam Thierry arbitre bi sifflé na génn seen diggante ñu ngay lewaatoo arbitre nee na bëre leen arbitre final kenn du ko asaaloo asa bombe ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar ordinateur Hamza jël na loxo bi teg ko ci bopp ordinateur ngàdd na ko daw jëli ko ordi daw na jëli ko Hamza bañ Hamza ordinateur mbokk yi final poids lourd kan mooy jël 20 millions yi ci diggante Hamza ak ordinateur ndeysaan Hamza ordinateur ña nga ca combat bi ndeysaan Hamza ordinateur ñoom ñaar ña nga ca combat ba final ordinateur Hamza ña nga ca combat bi ndeysaan stade bi nee na selaw fi mu toll nii cey final daw na jëli ko bañ na ndeysaan jàppante nañu ci loxo ñoom ñaar ordinateur ak Hamza ñoom ñaar ña nga ca combat ba ordinateur Hamza ña nga ca ñoom ñaar fi mu toll nii final calcul la ndax booy bëre ba di ku daan dem jël coupe bi yóbbu xaalis bi a foofu xel la laaj Hamza ak ordinateur ndeysaan Hamza ordinateur arbitre sifflé na avertissement Hamza avertissement ordinateur bëre woo leen passivité bëre woo leen bëre leen yéen ñaar
Hamza ordinateur Hamza ordinateur Hamza ordinateur ña nga ca combat ba ñoom ñaar Hamza ordinateur ña nga ca combat ba Hamza bëgg naa jeexal waaye ordi mu ngi koy déglu combat bopp la xel ak xalaat Manuel na ko laa ilaha illallah laa ilaha illallah kii jinne la ordinateur jinne la réew mi xam nañ ni kenn du moom ci bëre waaye ordinateur daan na jël bu rëy waay Hamza ordinateur dem la def rëy na laa ilaha illallah ay waay ordinateur la mu def rëy na ay waay bëre ba rëy na laa ilaha illallah dogo Manuel daw génn bàyyi ko muy rulle dogo bàyyi muy rulle wallaay ñi doon wax naan lamb sport la boo xamante ni l'intelligence en mouvement la moom la ordinateur wane tey ndax tey bëre bi ordinateur bëre daan Hamza day wane ni lamb doole bokk na ci waaye li ci ëpp xel a koy def macha allah ordinateur daan na jël bu rëy ndeysaan ordinateur daan na jël bu rëy ndeysaan daan na jël bu rëy moom ordinateur ndeysaan lamb dafa garaaw riiraan ba topp nañu ordinateur yóbbu na mise bi ay waa Khalil man nga war a jël wala ordinateur nga war a jël man de dama xam ni tey li ma gis ci lutte traditionnelle bi fii ñi ñu tuddee woon favori yëpp dañoo daanu te ña leen daan ñu amoon ci ñoom yaakaar jëluñu compétition bi ordinateur gëj naa ñëw waaye su ñëwee day ñam ci xaalis bi ordi ñam na ci xaalis bi Serigne Ndiaye 2 ñamut ci xaalis bi tey Boy Faye ñamut bari na ñoo xamante ne ñamuñu Jacob Baldé ñamut mais am na ñoo xamante ne ñam nañ ci biir làmb ji waaye Hamza dina mos waa Ngañ Seen dana mos waa bari na ñoo xamante ne dinañ mos Brosse moom it daanu na ndaysaan mbokk yi di leen wax ni abonné leen ci Jàmbaar News ñu toj dëkk bi